bismillah xasida gi maa ngi ko def di ci sargal mbooloo mi ñuy wooye ànd sàmm jikko yi di leen jaajëfal ci seen taxawaay bu rafet. ñiy sàmm jikko yi laay sargal ci waati wolof jar ngeen a kañ jërë ngeen jëf yàlla dégg na leen. ñiy sàmm jikko yi laay sargal ci waati wolof jar ngeen a kañ jërë ngeen jëf yàlla dégg na leen. def ngeen leen war ku bay waaram yeyoo jërëjëf réew maa ngi leen di gërëm moo tax ma bakkati leen. ba ngeen gisee yol mi wal jëm geeju yéen a taxaw ku leen tangam lu itam lislaam ji dégg na leen. ba ngeen gisee yol mi wal jëm geeju yéen a taxaw ku leen tangam lu itam lislaam ji dégg na leen. wéy leen bu leen tàyyi lampub dëgg ëf du ko fay giñ naa ne bis dana ñëw bur yàlla dimbali leen. ñi làq woon ñépp nee nañ fang gaa ñi taxaw ngir dimbuleeg mbon ci réew mi ñépp xam nañu leen. askan wi ñoo ëpp ab sañ-sañ ci sampi dogal su nguruy gàntoo na ngeen jóg ànd sanctionné leen. askan wi nañ jóg te booloo ngóor jigéen du fi am sañ-sañ te nguur wii ma gis seytaane gemb na leen. seytaane kum gemb booy songoom rocc ku daw ña doon bëreeg dëgg démboo dëgg daane na leen. waa nguur wi sëñ nee luwaa daa am ba tax duñu jël luwaa bu bees bi ñu leen jébbal si nax nañu leen. bëreet bu keeg mbaama ngoo gi jël fawu mu am ñey daanu ñépp ko xam yëg leen ni bett nu leen. yéen député réew mi seet leen yàlla bis dana ñëw te fawu ngeen génn dem askan wi samp ñeneen. luwaa bi day jàll sañ bañ tey la mbaate ëllëg sumbul bañee fawu lambay nangu soppiku leen. pal goo fi gis folli koo koy dàq waaye du raw ñee nit ñi folli na leen ñee faatu folli na leen. ñi sàmm jikko yi am ngeen ndam te bis dana ñëw ngeen féete ndam jërë ngeen jëf réew mi far nañu leen. xeex baa ngi noonu na wéy feek noo ngi dund du dog ba bis bu sët yi di tiim bàmmeel yi naagañ a ngeen. ak njub dangay xeex lu mat ab xarnu muy soog a sax coono yonent ya ak seen noon ya soññ na leen. ñiy sàmm jikko yi man baas maa ngi leen di ngërëm jar ngeen a way jërë ngeen jëf yàlla dégg na